Muzdalifa nag mooy béréb bi nga xamante ne bu nit ki jógee Arafa fa la jëm. yonente bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi mu jógee Arafa julleew jant fa la ko sooy waaye julleewu fa timis dafa bàyyi ba egsi Muzdalifa daal di fa la jullee timis ak gee ci waxtu gee da leen a boole gannaaw ga fa la fanaan di tudd yàlla ak ñaan daal di nelaw ba fajar mu jóg bi fajar duggsee mu daal di julli fajar julli gu teel bi maanaa ci njalbeenu fajar gi ci la jullee fajar ginnaaw bi mu jullee fajar ba pare mu taxaw jublu penku tàllal ay loxoom di ñaan ba mu leer mu doog faa bàyyeekoo daal di dem sànni ji jamra mina mooy jamratul aqaba ba mu jógee jamratul aqaba mu daal di dem kaaba ga wëri kaaba gi tawaaful ifaada ci bisu tabaski bi mu tawaafee tawaaful ifaada ba noppi daal di wëlbatiku daal di dellu mina fa la fanaani laata jant di soo keroog yegg na mina alayhi salaatu wasalaam kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam nii la ko doxale woon kon fanaan Muzdalifa ñu bare bari ci ujaaji léegi duñ ko def borom xam ne dañ cee wuute ndax am na ñoo xam ne ponk lañ ko def ne fanaan fa ci ponk aj la bokk ñoo ci gën a dëgërlee wax am na ñoo xam ne dañ ne dafa war am ñoo xamante ne dañ ne wareef gi mi ngi yem bu xaaju guddi jotee am na ñoo xam ne dañ ne warul ci sunna yi aj la bokk nit ki mën na faa jaar bañ faa fanaan jàll ngiru Malik loolu moom la ñu gis ñoom dañu gis ne fanaan Muzdalifa warul waaye la shakka ne fanaan fa mooy li gën benn nga génn ci wuuteeg boroom xam-xam yi ñaar mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko defee woon kon boo ko mënee defee ko noonu boo ko mënul nga bàyyi nga nekk fa ba xaaju guddi jot nga doog a dem nga doog a dem ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa joxe ndigal ginnaaw bi xaaju guddi jotee ngir nit ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi ak ñu néew doole ñi dem moom laay wax ujaaj yi toujours nee naa leen bala ñoo jógee Muzdalifa faaw xaaju guddi jot ñun ma ni leen ngir yombal gi yonent bi yombaloon ñi ànd ak jigéen ñi ak ñu néew doole ñi ngir ñu dem ginnaaw bi xaaju guddi jotee comme que ñun dañoo yor ñoo xamante ne ay jigéen a ngi ci ak ñu néew doole ngi ci faaw ñu toog ba xaaju guddi jot at mu ne noonu lañ koy defee bu ko defee kon loolu moo aju ci li nga xamante ne moom mooy Muzdalifa mu nekk ay moment yoo xamante ne ñi ngi ñaan mu bañ a wump kenn nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala dafa koo def mu nekk ay béréb yoo xamante ne béréb bi ñaan la béréb bi tudd yàlla la boo génnee aj gi nga xamante ne ci nga nekk yaa ngi ci ndigalal yàlla di def ak jaamu yàlla goo xamante ne ci ponk l'islam la bokk dafa nekk loo xamante ne li ci ajuwaale ci yeneen xeeti jaamu yàlla rawatina tudd yàlla ak ñaan comme ni nga xam ne dana ñëw léegi tudd yàlla ak ñaan moom comme li may wax yàgg moom mooy symbole aj mooy shi'aaru aj mooy symbole bi nga xamante ne moom yàlla ak yonentam dañ koo jox yitte lool ci aj bi di tudd yàlla ak ñaan yàlla yiw adduna ak yiw àllaaxira wu mu mën a doon xoola yonent bi alayhi salaatu wasalaam fanaan Muzdalifa ba julli fajar julli gu teel taxaw tàllal ay loxoom yàlla jublu penku di ñaan taxaw di ñaan ba mu leer mu doog fa bàyyi koo dem fa nga xamante ne moom mooy Mina te nga xamante ne loolu mooy wane ne kon wax dëgg yàlla jullit boo xamante ne yaa ngi ci béréb yooyu war ngaa gën a jox yitte tudd yàlla gën a jox yitte ñaan yàlla yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira mu mën a doon. ñu ngi noonu comme ni mu ko waxee léegi portable yi yeeg waxtaanu àdduna yi nga xamante ne boo nekkee nit ñi ci biir aj gi maanaam da ngay jàpp ne daanaka ci ngénte lañ nekk wala nit ñi nga xamante ne ñu bari maanaam li tax aj jug ak tudd yàlla gi nga xamante ne mooy symbole beeg ñaan dañ koo sàggane càggante gu rëy a rëy ñii ña nga ca portable yi ñii ña nga ca waxtaanu àdduna wa mi ngi noonu yàlla ne kon na ngeen tudd yàlla bu ngeen demee foofee ca Muzdalifa mooy almasharul haram fii itam dafay wane ni Muzdalifa ci xaramu Makka la bokk waaye Arafat gëli nga xamante ne fa lañ jóge moom bokkul ci xaramu Makka moo tax boroom xam-xam yi di wax ne aj ak umra faaw nga boole xaram ak bitti xaram parce que yow mi jógee Madina yaa nga ca bitti xaram ba nga armal dugg si Makka ngir joxe sa aj ki nga xamante ne moo nekk biir Makka nga xamante ne biir Makka la jógee aj armal pour aj ci bi fu mu mën a nekk Makka foofu lay armale daal dem Mina ci biir xaram bi la bokk bu jógee Mina fan la jëm day dem fële nga xam ne mooy Arafa
ngir génn xaram bi ndax arafa day génn xaram bi boo génnee xaram bi kon yow mi aj te nekk biir màkka boole nga bitti biiru xaram bi mooy fi nga armale ci biir màkka boole nga ca bitti xaram ba mooy ba nga demee fa nga xamante ne mooy arafa waaye almasharul xaram gis nga daf koo tudd ne almasharul xaram béréb la boo xamante ne yàlla da koo araamal kon ci xaram bi la bokk moo tax béréb yi ñuy aje yépp benn béréb képp moo ci génn xaramu makka mooy arafa yàlla ni wadkuruhu kama hadakum waaye na ngeen tudd yàlla comme ni nga xamante ne noonu la leen gindee yàlla mi leen gindi ba boole leen ci xeetu yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam yàlla mi leen gindi ba boole leen ci ñi gëm yonent yàlla muhammad alayhi salatu wasalaam yàlla mi leen gindi ba boole leen ci ganam ñi nga xamante ne ñoo ñëw ngir aj néegam bi yàlla mi leen gindi ba ngeen def ajam gi ba egg fii nga xam ne mooy jóge arafa ba ñëw musdalifa ba aj gaa ngi jeex kon yàlla gindi googu mu leen gindi moo tax ngeen war koo tudd bu baax moo tax ma doon wax sànq ne tudd yàlla ci symbole aj la bokk moo tax yàlla yéen fadkurullaha inda al mash'ar al haram na ngeen tudd yàlla ca musdalifa yamu ca mu ne wadkuruhu kama hadakum waaye na ngeen tudd yàlla en manière générale ndax gindi gim leen gindi kama hadakum ay li hidayatihi iyyakum tudd leen yàlla ndax gindi gim leen gindi ngeen sant ko ngir mu saxal leen ci ak njub ndax wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin ndax lu jiitu yàlla di leen di gindi ngeen bokk ci jullit ñi bay def xeeti jaamu yàlla yi da ngeen a bokkoon ci way réer ñi xamu leen woon lii kon am nay jamono xamu leen woon lii yàlla gindi leen ba ngeen xam ko am nay jamono gëmu leen woon lii yàlla dimbali leen ba ngeen gëm ko kon yàlla moomu na ngeen ko tudd ngir sant ko ak ngir gindi geegu mu leen gindi ci loolu thumma afidu bu ngeen jógee musdalifa nag thumma afidu yàlla nee na gannaaw loola na ngeen bàbbeeku nag min haythu afada an-nas daal di wuti fa nit ñëpp jëm ngir joxe yeneen xeetu jaamu yàlla yi mooy yan mooy nit ñi buñ jógee musdalifa dañuy bàbbeeku dem mina luñ fay wuti dañuy sànni jamratul aqaba ci yoru bisu tabaski buñ ko sànnee ba pare foofu la ñuy jógee bàbbeeku wuti màkka wuti kaaba ga ngir dem wëri tawaaful ifada ci bisu tabaski bi moo gën manees na ko bañ a def bisu tabaski nag waaye def ko bisu tabaski bi moo gën waaye manees na ko yeexe ba maanaam des mina ba fani mina yi jeex nga dellu màkka ba mu féex nga doo ko wër loolu ba tey baax na boo ko defee sa aj baax na waaye nag yonent bi moom ci bisu tabaski la ko defoon boo ko ci defee moo gën boo ko ci deful nag ngir bëgg loo xam ne mooy gën a jàppandeet loolu ba tey baax na du yàq dara ci sa aj boo jógee màkka ginnaaw bi nga defee tawaaful ifaada pare sañoo fanaan màkka ndax minan la ñëpp war a fanaani ci waree fi aj la bokk bu defee nga dellu minan fanaan fa boo xëyee suba nga dem sànni ji jamra ginnaaw zawal def ko ñaari fan ginnaaw bisu tabaski boo ko defee ñaareelu fan bi bu la neexee mën ngaa dellu màkka sax aj jeex na bu la neexee nga mottali ba muy ñetteelu fan ginnaaw bisu tabaski dana ñëw léegi fa man taajjala fi yawmayni falaa isma alayhi dana ñëw léegi kon yàlla li mu wax ne thumma afidu min haythu afada an-nas dani bu ngeen jógee musdalifa nit ñi fi ñuy bàbbeeku jëm ngir mottali seenuk aj na ngeen bàbbeeku ànd ak ñoom mottali seenuk aj mooy sànni jamra jóge fa dem wari kaaba ga dellu mina di fa fanaan di sànni ji jamra ñaari fan ginnaaw bisu tabaski wala ñetti fan ginnaaw bisu tabaski ngeen dellu màkka jeex na aj ga jeex na li des rek mooy saa yoo xamante ne taxaw nga ngir ñibbi nga dem tàggu kaaba gi dem ñibbi war ko juróom-ñaari yoon thumma afidu min haythu afada an-nas loolu lay firi wastaghfirullah yàlla xam ne nag mbir maa ngay jeex kon ba yooyu amee ginnaaw bi nga ñëwee musdalifa dem sànni ji jamra jóge fa dem daw wëri kaaba ga wëruk aj gi tawaful ifada dem fanaani mina di sànni jamra ñaari fan ginnaaw bisu tabaski wala ñetti fan nee na bu boobaa aj gi jeex na yàlla subhanahu wa taala saa yoo xamante ne ak jaamu yàlla ngay jeex rek dañuy digal ngir ñu jéggalu yàlla suñuy bàkkaar moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan sëlmal julli juróom bu daan sëlmal li muy njëkk a def mooy wax astaghfirullah ñetti yoon comme ni mu ñëwee ci xadiisu Thawbaan sahih Muslim yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan sëlmal day istighfar ñetti yoon astaghfirullah mu teg ca yem cay teg kon nga xam ne jeexitu jaamu yàlla gi jéggalul yàlla say bàkkaar ndax fi ngay jeexale jaamu yàlla gi foofu da ngaa def li la yàlla sant nga xamante ne gën ngaa jege sa borom te yàlla loo koy gën a jege di ko gën a jéggalu di gën a xemmeem ci ak njéggalam di gën a xemmeem ci ak payam di gën a ragal mbugalam ki gëm yàlla di jaamu yàlla nii lay mel lu muy gën a baax di gën a jege yàlla di gën a ragal yàlla waaye nit ki buy jaamu yàlla di gis boppam ma ngay sori yàlla na xoolaat jaamu yàlla
te jaamu yàlla ga sax day yàqu ndax nit ki saa yu gisee boppam rek yàlla day màbb jëfam yàlla ci yàlla musal kon yàlla ci jeexitu jaamu yàlla gii di aj mu digal nit ñi ñu jaamu yàlla mu ne wastaghfirullah na ngeen jéggalu yàlla ndax lan inna allaha naka yàlla moomu de gafuur njéggalaa kon la mooy jéggal jaam bi ay bàkkaaram bu ko jéggaloo rahim ku yërëm nit ki la itam ba saa yoo xamante ne jéggal na ko du ko sanctionné du ko duuma ci bàkkaar yooyu nga xam ne jéggal na ko ba pare fa ida qadaytum manasikakum yàlla xam na ne aj ga jeex na kon ma ngay jeex yàlla ne bu ngeen di jeexal seenuk aj wala umra fadkurullah na ngeen tudd yàlla li ñu doon wax ne tudd yàlla mooy symbole aj xoola yàlla li mu wax fii nee na fa ida qadaytum manasikakum bu ngeen jeexalee seenuk aj li leen yàlla santoon ci aj gi yépp def ngeen ko ba noppi nee na bu boobaa na ngeen tudd yàlla na ngeen tudd yàlla ka dhikrikum abaakum comme mi ngeen di tudde seeni baay nga xamante ne arab dafa tàmmoon loolu arab dafa tàmm di puukarewu ay baayam di puukarewu ay baayam di wax njàmbaaru baayam di wax ci baayam nga xamante arab yi dañ ko tàmmoon mu ne leen yàlla ne leen bu ngeen defee li ma leen sant ci aj gi ba noppi na ngeen ma tudd man yàlla nu raw ni ngeen di tudde seen baay aw ashadda dhikra na ngeen tudd na ngeen ma tudd comme ni ngeen di tudde seen baay wala nu ko raw aw ashadda dhikra wala nu ko raw kon foofu yàlla ngi junj bisi mina bis yi nit ñi di am mina aussi bis yooyu nga xamante ne ci fekk na yépp jeex na daanaka dem di sànni ji jamra ka ñëw rek moo la dese amul feneen fooy demati sànni ji jamra ka ñëw rek te bu jeexee ñaari fan gannaaw bi su tabaski wala ñetti fan aj ga jeex na yàlla ne na ngeen tudd yàlla yu met comme ni ngeen di tudde seen baay yi wala nu ko raw moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam daan wax naan ayyaamu mina ayyaamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal mu ne bis yi nga xam ne moom la ñuy am mina mooy bis yi topp ci tabaski mu ne bis di lekk la ak naan la naan ndax foofu aj gi jeex na armal gi jeex na nit ñi maanaam lu ne dañuy lekk ka naan te ci bisi feet la waaye mu ne bisi tudd yàlla la nag yéen ñi nga xam ne yéen na ci aj gi bu leen ko fàtte bisi tudd yàlla la moo tax bis yooyu yu mat a bàyyi xel la ci wàllu tudd yàlla ci koo xam ne yaa ngi ca béréb yooyee yàlla ginnaaw bi ñu digalee tudd yàlla mu bëgg a xamle ne nit ñi ñaari kuréel lañ séddalikoo ñi nga xamante ne ñooy ujaaj yi toujours dañ leen koy faral di fàttali ne leen yàlla fii de da leen a séddale ñaari kuréel xoolal yow ban kuréel nga ciy tànn yàlla ni fa min annaasi bokk na ci nit ñi mooy ci ñi nga xam ne ñooy aj man ñoo xamante ne yaqulu dañuy wax naan rabbana atina fi dunya bu ñuy ñaan adduna yi kese la ñuy ñaan yow yàlla na nga ñu defaral suñu adduna wa ma lahu fi l axirati min xalaaq yàlla nee na ñooñu alaxira amuñu fa benn cër ndax ñaanuñu fa dara soxlawuñu fa dara adduna yi kese moo leen yitteel danañ ñaan waaye adduna yi kese la ñuy ñaan te adduna bii moom daa amul solo te daa yàggut moo tax da nga ci war a boole alaxira yàlla moo tax yàlla ni ñooñu alaxira amuñu fa cër ndax ñaanuñu fa dara wa minhum waaye nee na am na ci ñoom ñoo xamante ne man yaqulu ñooy dañuy wax naan rabbana atina fi dunya xasana yow yàlla yal nag ñu may yiwu adduna wa fi l axirati xasana yow yàlla yal nag ñu may yiwu alaxira wa qina adaba annar waaye yow yàlla yal nag ñu musal ci mbugalum sawara bokk na ci ñaan yi gën a matale moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gi booy wër kaaba gi amul genn ñaan buñ naan la ñaan gii ngay ñaan yaay ñaan bu la neex waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon na ñaan gii saa yu yegsee ci koñ bi nga xamante ne mooy rukkunu yemenit bi nga xam ne bala ngaa egsi ci xajarul aswad koñ bi ko jiitu koñ boobu booba muy egsi ci xajarul aswad diggante boobu lii rek la fa daan wax yonente bi alayhi salatu wasalam rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar ci wër kaaba gi ñaan gi képp mooy gi nga xamante ne yonente bi alayhi salatu wasalaam sàkkaloon na ko béréb boobu di ko fa def boo weesoo béréb boobu nag yaay ñaan lu la neex yaay tudd yàlla bu la neex foofu moom yonente bi alayhi salatu wasalaam la mu fa wax mooy booy wax daal na nga wax lu baax moom ndax nee na wër kaaba gi mook julli ñooyam mu ne li leen wóote ne mooy wër kaaba gi mën ngaa wax sa soxla te julli sañoo wax sa soxla yi ñuy wax ci julli gi doo nga sañ a wax mu ne booy wër kaaba gi nag nee na di wax booy wax na nga wax aw yiw fa man takallama fala yatakallam illa bi xayr nee na kuy wax na nga wax lu baax booy wër kaaba gi kon foofu tudd yàlla ñaan julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàng alquran jéggalu yàlla loolee ci la nit ki di jeexal waxtoom jamono bi nga xam ne moom lay wër kaaba gi bu yeggee ci koñ boobu nag mu wax ñaan gii yàlla yi wax naan am na ci jaami yàlla yi ñoo xamante ne ñoom dañuy ñaan yàlla yiwu adduna ak yiwu àllaaxira di ñaan yàlla musal leen ci mbëggalum sawara yàlla ne ñooñu di wax loolu nga xam ne dañoo boole ñaan yiwu adduna ak yiwu àllaaxira ak mucc ci mbëggalum sawara yàlla nee na ñooñu ñoo am ab cër
ndax ñoom ñoo ko fàggu mu ne ulaika ñooñu di ñaan yiwu di ñaan yàlla yiwu adduna ak yiwu alaxira lahum ñeel na leen nasibun ab cër bu tukkee seen borom mimma kasabu ngir jëf googu ñu ko jëf mooy ba ñuy ñaan dañoo ñaan yàlla yiwu adduna ak yiwu alaxira te yàlla wallahu te yàlla subhanahu wa taala sariul xisaabi ku gaaw mbugal la yàlla subhanahu wa taala sariul xisaabi ku gaaw mbugal la moo tax jaam ñeeg li ñuy def adduna bi ba mu sosoo ba léegi ñiy tooñ ak ñi jaar yoon ak ñi jàddu yoon loolu yàlla réglé ko ci lu gaaw a gaaw yàlla réglé lépp waaw te bu boobaa ci ak maandu te nag la koy réglé wa nadau almawasina alqista la yàlla wax yawm alqiyama yàlla nee na ëllëg yawm alqiyama dañuy teg balance yi nag mu nekk loo xamante ne lu jub pocc lay doon ci ak maandu te lay doon képp ku tooñoon nit tooñ danañ ko delloo te foofu moom dara amu fa lu dul say tuyaaba ak say bàkkaar ki nga tooñ lu tolloog li nga ko tooñ da nga jël say tuyaaba jox ko bu dee dem nga ba jeexali tuyaaba danañ jël ci ay bàkkaaram lu tolloog la nga ko tooñ sëf la yanañ ci yàlla musal comme ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam waxee kon foofu ak maandute fa am yàlla di atte ñëpp ci ak maandute yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba wax ni yàlla nim nar a attee nit ñi ëllëg ngir ne du bàyyi genn tooñ nee na même gàtt bi ami béjjën di mbëkkanteeg gàtt bi amul béjjën yàlla nee na yàlla dana fayul gàtt bi amul béjjën boo ëllëgee yawmal qiyaama bu demee ba nga xam ne yàlla bàyyu may sax ku ci tooñ sa moom dana la fayul kon nit ñi taxut a jóg nit ñi maanaam waxi nopp kon nanu gën a feddali sunu maandute sunu diggante ak mbokki jullit yi yàlla ne wadkurullaha fi ayamin maadudat na ngeen tudd yàlla ci bis yu limu ya bis yu limu yi mooy yan moom mooy ñu doon wax léegi mooy ñetti fan yi topp ci tabaski mooy ñetti fan yu topp ci tabaski moo tax mu teg ca ni fa man taajjala fi yawmayni képp koo xam ne da ngaa gaawtu ci ñaari fan ginnaaw tabaski nga nekk Mina bokk ci ujaaj yi sànni jamra ñaari fan daal di ñibbi Makka fala isma alayhi yàlla nee na kooku amul bakkaar ak ajam mat na wa man taaxara koo xam ne dafa yeexe toog ñetti fan di sànni jamra ginnaaw tabaski doog a dellu Makka nee na fala isma alayhi kookoot amul bakkaar li man ittaqa ñeel ñi nga xamante ne ñoo ragal yàlla kon boog ragal wattaqullah na ngeen ragal yàlla waalamu te ngeen xam ne annakum ilayhi tuhsharuun danañ leen pang delloo leen ca moom yàlla laa ilaha illa allah yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata fan la sànni jamra ginnaaw bisu tabaski yàlla moom nee na ñaar yëpp boo ci def baax na waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñaata fan la sànni jamra ginnaaw tabaski ndax ñaari fan yi la def gaawtu dem wala dafa yeexee def ñetti fan li wér mooy dafa yeexee def ñetti fan ginnaaw ga la doog a dellu Makka waaye boo ci def sa aj mat na boo ko boolee kook ragal yàlla liman ittaqa ñeel ki nga xam ne dafa ragal yàlla wattaqullah ne yàlla nee na ngeen ragal yàlla waalamu te ngeen xam ne annakum yéen ñépp tuhsharuna dees na leen pang dajale leen ilayhi ca moom yàlla delloo leen ca moom ngeen taxaw ci kanamam ndax dañuy pang rek ñu dajale ñu foofa rek après mbir ma jeex na déedéet yeneen laaye yee koy mottali bu boobaa daf ñuy régler atte ñu régler ñu dañuy atte régler ñu lu cay topp mooy pay ga day daal di ñëw ña doon def lu baax dem aljanna yàlla ñu ko yàlla boole ña doon def safaan dem safaan yàlla ñu ci yàlla musal lii nag bu ñu ko yàlla waxee lu mu ñu war a jural yàlla indil ñu ay ndigalam ne naan def leen bu leen def leen bu leen def ba ca mujj ga mu ne na ngeen ragal yàlla nag ci def ndigal yii ma leen doon sant bàyyi yii ma leen doon tere na ngeen xam ne kat bu ngeen ko deful bis dana ñëw ñu pang leen indi leen sama kanam te bu boobaa ci seen jëf yi ngeen doon def ci laa leen di àtte ñi doon def lu baax am lu baax ñi doon def safaan am safaan kooku lim la jural mooy kon yàlla nga lay soññ ngir nga sax ci lu baax seexlu lu bon yàlla ñu ko borom bi tabaraka wa taala boole defal hada wallahu aalam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain